asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu mboolem waaye jotaay bi yépp ci nuyoob lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah ñaan yërmande yi sunu boroom ak xéewalug sunu boroom ak muccug sunu boroom sotti ko ci mboolem jullit yi fi teew yépp nu jël nuyoo yooyu yëpp nag di ko teg ci loxol ki waral jotaay bi nga xam ne moom la ñëpp wuy si muy Serigne Khadim Sylla mu baax mi toog mu mel ni jotaay bi nga xam ni moom la ñu toogee dafay jotaayub yàlla di jotaayub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jotaay bi day jotaayub yàlla di jotaayub rasulullahi waaye di jotaayub Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax jëmm ju ne boo xool dafa mel ni ñaar rekk la am yuñ koy màndargaale muy waxam ak jëfam maanaam jëmm ju ne ñaar rekk la am yuñ koy màndargaale mooy waxam ak jëfam mu mel ni nag jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala ji liñ ko mën a màndargaale ci jëf mooy amal gim amal mbindeef yi ak li ci des ni ki àdduna ak asamaan seek ya ca des waaye liñ ko mën a màndargaale ci ay wax muy alxuraanul karim muy wax suñu borom kon jotaay bi jotaay bi yàlla la waaye jotaay bi jotaay bi rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam waaye jotaay bi jotaay bi Sëriñ Tuubaa la kon mu mel ni buñ ne jotaay bi ak woote bi lan moo ko waral ñu ne Serigne Khadim Sylla kat daaraam ji nga xam ni moom la rafaatale maamam Serigne Mañaaw Sylla muy daari Serigne Mañaaw Sylla moom jëwriñ la jàppe boppam dafa am dongo yu fi mokkal alxuraan ba toll ci war koo tari nga xam ni loolu mooy sababu ñëpp teew si bàyyi ko ci biir koñ bi ak ci biir dëkk bi ak ci yeneeni barab yu wute ak barab bii mu mel ni loolu dafay delluwaat ci alquran yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa rasuli isa da'akum lima yuhyikum sunu borom moo wax ni buñ leen wooyee te woote bi ngeen natt ko mu jëm ci yàlla ak yonent bi dem leen ngeen wuy ci mu mel ni lii dafa bokk ci taxawaayu lislaam yi nga xam ne alxuraan daf ko indi ndax ci xareta booba lu baree bari ci saxaaba yi nga xam ne dañoo mokkaloon alxuraan dañ faa loroo loolu moo waral nag sunu borom wàcc ay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am ci ñoo xam ne ñoom seen itte dañuy féetewoo jàng ak jàngale ba lu mel noonu ñoom dañ leen koy yenni loolu mi ngi amee ci xarita boobu bi loolu amee nag tax bi loolu amee tax bi loolu amee tax diine lislaam doon diine joo xam ni balaa kenn sa njullita mat da ngay xam ni ngay jaamoo suñu borom tabaaraka wa taala te lay tax nga xam kan mooy sunu borom mooy faaw nga jàng ko moo tax ñooñu ñu leen daan wooyee ñenn ñi ñu leen daan wooyee xuraaw mooy ñoo xam ne ay jàngkat rek la ñuy doon ñenn ñay dem ci xare ba gàddu ay jaasi di reyanteeg noonu lislaam yi ñoom dañuy toog di taxaw jullit ñi doomi jullit ñi di leen jàngal alxuraan loola nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñ borom moo wax ni wa ma aataakumu rasulu fa xusuuhu wa ma nahakum anhu fantahu rasulullahi mi lépp lu mu leen indil téye leen waaye lépp loo xam ne tere na leen ko rek na ngeen ko bàyyi
moom moo wax ni xayrukum man taxallama alqur'ana wa allamahu ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. kon loolu su amee mu mel ne sunu jàmbaar ji nga xam ni mooy rasulullahi ci noonu mooy Serigne Touba xaadimu rasul mu wutu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama saahiran wa baatina bi mu ñëwee fekk alquran mu mel ni dafa mel ni bu doon ab tool daa mel ni boy na mu bayaat ko ba tool ba dekki defar ko ba tool ba ñor bu doon dugub ñu ni góob na ko jaag ko ba bojj ko defar ko ba lépp sotti ni alxuraan a ngi nii ay ci ñëw leen jariñu foofu la sëñ Touba indi alxuraan daldi nag tànn ñoo xam ni da leen a féetale woon moom Serigne Touba ci alxuraan daal di wax ni man nag masaktu bil kitaabi man ci alxuraan laa téye daal di wax ni sama mbir muy Touba gii muy sama jaamu yàlla man Serigne Touba banaytu taahatiya bi tibaahi bi zikri wala handisi wala ijmaahi nee na sama jaamu yàlla man Ahmadou Bamba maa ngi ko tabaxe ci alxuraan ak hadis kon yoonu murit alxuraan la loolu waral Serigne Touba xaadimu rasul bi nga xamee ni tubaab yi jële nañ ko Jolof di ko indi njaareem dañ koo xaymaal ni ko na la wóor ni nag nekkoo koo xam ne yaa yilif sa bopp da ngaa nekk ci loxoy tubaab yi nga nekk maanaam ci sunu kilifteef nga nekk mbooloo mii di la fekk si Jolof duwut ni ku mu neex mu fekk si la fële déedéet da ngay wax lim bi nga xam ni bëgg nga ànd ak ñoom ñu bind ko keneen du ci dolliku keneen ku ci dolliku ay daan sunuy daan tege ci kawam xoolal baaxuk Serigne Touba la mu tontu tubaab ya ca Jolof muñ leen keef gi ñaar fukk lay tekki haa dem dellu googu juróom-ñett mooy xarafi Touba mooy huruful quraan yi ndax arafi alquraan yi kaamil bi li muy rëy rëy kaamil alquraan bi li muy rëy rëy ñaar fukki araf la ak juróom-ñett mbokk bi jàppal sa baaraam sëñ Seex alif baa jiin deel halkubeer waaw rasiin halong taddoro yanara keef laam miim nuun saat hayin faa daat xaaf raa siin tatombe cuun xalong del jutoy taddoro jutoy siin jutoy mooy kaamil bi muy ñaar fukk ak juróom-ñett tubaab yi ne ko dinañ la ci dooleel ba mat juróom fukk sëriñ bi ni baax na sëñ Tuubaa ni leen baax na daa di laxas jëm si njaareem boobee la xam ni moom Serigne Touba dina nopp ba taxawal Touba taxawal yoonu murit taxawal l'islam ci Sénégal moom Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul korog ba sëñ Touba di dem la jël xalimaam wax ni raamu masiri ila Jurbel la daal la sa sin law hayanoo sirra maa fi sayri maa raamoo fa sayru mawtun halaaman naasoo wa asan wa innoo lee abqaun wa ikraamu tubaab yi dañoo ngi sàkku ci man Ahmadou Bamba ma bàyyi ko fii Jolof dem Njaaréem waaye sama dem fa mooy saxuk sama mbir sama dem fa mooy seenug dee ñoom tubaab yi ana tubaab ba nekkoon ca Ndar kenn dëggatu ko kañ doon wax gouverneur ah waaye Serigne Touba dañoo ngi koy dëgg fépp ci àdduna France ga tubaab boobee dëkkoon Sëñ Touba ko ëpp doole tey boo demee Amérique Sëñ Touba ko Sëñ Touba nga fa nga dem Espagne Sëñ Touba nga fa foo dem ci àdduna fekk fa Serigne Touba Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba mu ñëwee la jël alxuraan muy 6666 aya kaamil bi di 6666 aya aya june
sëriñ bi bàkk ci sunu borom tagg ci sunu borom tagg ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bala te woon yonent ya te wàlliyu ya te xutbu samaan ya te saalihiina ya te gaa yu baax yëpp sëriñ Tuubaa jëfal ko yàlla te loolu mi ngi ko liggéeyee ci alxuraan ba sunu borom mi moom alxuraan sa alal kenn ku ne sa alal yaa ko moom kalpe ba ci sa poos yaa ko moom su la neexoon ku la neex nga dind ca la la soob jox ko ko suñu borom ku moom alxuraan gaa yi sunu borom moom moom alxuraan waaye sunu borom ci boppam moom mi moom alxuraan moo jël alxuraan may ko sëñ Tuubaa ah ndax boo nee sëñ Tuubaa moom moom alxuraan rek ki nga xam ne xamut ndax ki xamut faw la nga koy wax da nga koy tegal lay wu leer sunu borom la jël alxuraan may ko sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa wax ni malakanil xuraana tamlikan yu doom malakanil xuraan tamlikan yu doom suñu borom moom loo na ma alxuraan moom gu sax dakk daal di wax ni awrastukal kitaab suñu borom doon loo na ma alxuraan sëriñ Tuubaa nag jël alxuraan moom sëñ Tuubaa def ko nag muy imaamu yoonu murit ndax gis nga sëñ Tuubaa dafa jël alxuraan teg ci ndeyjooram jël alxuraan teg ci kanamam daaray kaamil fu mu nekk daa mel ni moo xibla wu sëñ Tuubaa de sëñ Tuubaa ne ci ginnaawam daaray kaamil ji ni xam nga jee moom daaray kaamil ji dañ faa teg ay téere fa sëñ Abdou Lahad tëdd waaye daaray kaamil ji ñuy wàccee ci biir jumaa ji bi set juróomi kaamil fu mu ne moo penku sëñ Tuubaa ci ndeyjooram loolu murit yu bari dañ ko seet bis bu set bi fi sëñ Tuubaa nekkee ba ni mu fi jógee bis bu yàlla sàkk juróomi kaamil waaye loolu ku dul maami sëñ Muntaxa Mbàkke amoo ko waaye kon kooku sunu borom bam ko rafaateelee alxuraan mu ne akramani badiihu bil kitaabi wa zanini an daalibil hitaabi suñu borom teraanga jëm ma teral mooy alxuraan la ma suñu borom teralee moo tax ku bëgg a liggéeyal Serigne Touba suuxatal ko teraangaam na nga ko nekkal ci alxuraan ku bëgg a bokk ci ñiy suuxatal Serigne Touba teraangaam nekkal ko ci alxuraan di ko jàng ak di ko jàngale soo koy def yaa gënal Serigne Touba ku dul moom ak lu sa mbokk mu taalibe ma ca des nekk lu mu baax yow mi nekk ci alxuraan nekkal Serigne Touba la nga ne moo gënal Serigne Touba Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax ni kon nag daa mel ni fii ay murit a fi teew de kullu la wax kullu moom jamhu la du mufrad du tasniya sama mbokki jàngkat yi yaakaar naa ñi jàng na wu xam nañ li may wax ma ne kullu jamhu la du mufrad du tasniya waxul ak kenn waxul ak ñaar murit yépp la Sëñ Tuubaa di waxal ka ca kaw ba ci ka ci suuf daal ni kullu la tàmbalee de kullu muridin bi yeloosu fal yu dim tilaawatan li xayri sikirin xadru si bépp murit bu aje ci man digal naa la ngay jàng alxuraan fi na ñàkk jàng alxuraan mooy Sëñ Tuubaa la déggu leen ma de ñàkk jàng alxuraan te fer iji mooy borom Tuubaa la fi ne bokk na ci dundal digalal Sëriñ Tuubaa ak dundal suuxat liggéeyam Sëñ Tuubaa soo fere iji bu leen ci xasida rek del boole alxuraan ak xasida ndax digalal Sëñ Tuubaa laa wax de te digalal Sëñ Tuubaa nag ak lu mbind moo féete kaw lu dul moom loo fi gis muy réy rek na la wóor ni li Sëñ Tuubaa bind ak digalal Sëñ Tuubaa ko ëpp doole xam ngeen yoonu murid lu fi ëpp doole gars yi xam nga ku ne da ngay wut sëñ daara bi daa am lu muy wut kiy jàng daa am lu muy wut jigéen ji sëy daa am lu muy wut murid mooy lan taalibe mooy lan ñoo ngi ko tëgge ci baatub tolaab bii fi di sàkku baatub talaba bii fi di sàkku mooy kuy wut rek xam ngeen lu ëpp doole gars yi ci yoonu murita ku ma ko laaj yàlla nga fekke déew lu ëpp doole ci yoonu Sëñ Tuubaa wi ñu nekk tey ah xanaa sax ci ndigalal Sëñ Tuubaa ak sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa saa soo xëyee ak foo mën a ne mooy lu ëpp doole fa la Sëñ Muntaxaa ne fu waay néew nekk te néewoo foofa ña nekk foofa séenoo seen pënd sax ci ndigali Sëñ Tuubaa yi ak di sàkku ngërëmal borom Tuubaa foo toll
kooku mooy sànniwu dul mooy. sëñ Tuubaa jël alxuraan wax ni kon nag sama murit yëpp digal naa leen ñuy jàng alxuraan bépp murit la wax. moo tax ka nga yaakaar kam yaakaar saa bu xëyee jàng alxuraan sëñ Muntaxa mii bu génnee balaa génne di recevoir kenn dana jàng waxa fa alxuraanam waxa fa xasidaam la mu war a def ci ay awraat la mu war a def ci ay xibaadaat yëpp dana ko def ba noppi. alxuraan moom maam Cheikh Rafaal ak waa këram sax dañ leen koo digal jàng alxuraan Baay Faal dañuy jàng alxuraan de. am na ponki sariha yoo xam ni moom sëñ Tuubaa wàcce na leen ko waaye jàng alxuraan moom sëñ Tuubaa wàcce ko kenn. ndax wala zikru lay akbaru li gën a màgg mooy tudd yàlla sëñ Tuubaa nee na afdalu zikri kitaabullaahi sëñ Tuubaa ko wax de sëñ Tuubaa nee na ngën gi maanaam zikar nee na mooy alxuraan moo tax alxuraan moom ku di murit te bokk sëñ Tuubaa rek ñu lay tudd di tudd sëñ Tuubaa war ngaa góorgóorlu ci alxuraan di jàng alxuraan. kon nun murid yi war nañoo góorgóorluwaat ci alxuraan waaye nag bu ñuy góorgóorlu ci alxuraan it sëriñu daara yi nga xam ne ñoo toog ci daara ji di jàng alxuraan di jàngale alxuraan ñuy góorgóorlu ci ñoom ndax nga jël sa doom ni sëñ Xaadim Sylla am sama doom jaa ngi nii dem nekk ci sa commerce wala nga nekk ci sa liggéey di liggéey moom bu fajar jotee mu jug 4 heures 5 heures mu jug ne ci xale bi di taxawu sa doom bu maraxee mu ne ci su subaa mu nekk ci bu ngoonee mu nekk ci wax dëgg yàlla mënoo ko fay waaye war ngaa góorgóorlu waslu ak xam xaw ma dégg ngeen maam déet sëriñu daara bi toog nekkal leen ci njaboot gi muy sëriñu daara yi toog nekkal leen ci njaboot gi war ngeen a góorgóorlu ji jéem a waslu seen ak sëriñu daara yi kenn ñaar lañ bii fayu ak bi fayu ko wut kenn ku ci nekk am na ak bii fayu la war sa digganteeg moom jox ko waaye na la wër ni loolu am neexal aw tur la rek waaye am neexal la waaye alxuraan mëni su koo fay ndax sëñ Tuubaa nee na ku la xamal wenn araf ak fayam mooy junni araf wane junni kon yaakaar naa ni donc bi jël bind bi seen nga jëlee ko aw xet wala sumun wala xaaj sumun wala robo ca la am xelam tollool kon loolu mëni su koo fay waaye nag la war sa digganteeg sëriñ daara ba dee ca góorgóorlu ndax sëriñ bu yoree daara ji tey jii tey buñ ne suñ Xaadim moo fi ne yor gone yi dañoo war a ndékki gone yi dañoo war a añ gone yi dañoo war a reer boo fi bàyyee sa doom ba noppi def nii say loxo ah gars yi du noonu de nañu fexe ba bu dee weer wi lañ waxanteeg moom la 25 fu mu jote la war sa digganteeg moom nga mattale ko te góorgóorlu ca waaye bàyyi ba weer wa dee ba sori léegi moom dafa war a wut jël fàggu ak dund goo xam ni bëggul xale yi di génn ba seen temps bi mu leen war a jàngale di manqué loolu moo waral kenn ku ne mu waajur wu ne day mel ni la ngay joxe ak dund la rek waaye du fay matul sax ak dund su ko defee nag yow waajur wi da ngay góorgóorlu ci loolu fexe nag ba lay jëm ci moom nga di ci góorgóorlu saa su waxtu wa jotee loolu mooy asgor nag day gore waaye ñaari gor buñ séqee kii gore la ko war mu def ko ah na la wër ni kat yow kat sa ngor matul lay matal sa ngor mooy ginnaaw sa doom nga jël teg ci loxoom la ngeen waxante daal saa su waxtu wa jotee jox ko kon loolu dañ ci gën a góorgóorlu bu dee sëriñ daara bi nga xam ne fayu ko wut kooku it bul ni rek moom da day jàngale noonu déedéet dëgg la day jàngale noonu waaye nag responsable la daa yor kër yor soxna yor njaboot yori donga li war ñëpp moo ko war xaalam moo toll foofu kenn ku nekk sa xaal ba nga xam ni ca ngay jàngalee kon mu mel ni kon mbokk yi amoon nañ yéene sax kàddu yi gën a jot gën a yaatu waaye dafa am ay maanaam kàddu yoo xam ni
sëñ Xaadim dafa doon wax ni dafa bëggoon nu santal ko lenn ci mbokk yi nga xam ni dañu fee teew te dara sababul teewaay gi lu may dañ fee ñëw rek ngir yàlla ak wóllëre yi ak ànd jàmm yi. mu mel ni dafa wax ni bis bii day mi ngi ko tuddee xaritam wóllëreem léppam muy Serigne Cheikh Sorong mi toog nee na moom la tuddee bis bi waaye nee na tuddee na ko bis bi de waaye bi mu ñëwee fii tey jii la koy door a xam ni yow laa tuddee bis bi loolu nag day tegte ni yàlla kese tax mu tudde ko ndax ñu bari bu ñu tuddee nit bis dañuy def délégation dem ba ca moom ni ko yow lañ tuddee bis ba am luñ cay séenu waaye moom dafa mel ni maanaam loolu lépp fekk ko ca moom Xaadim maanaam ñëw na ba egg si mu door a xam ni moom la tudde bis bi nee na la ko waral nag mooy kóllëre gi dox seen diggante nekk naa ak moom ay at lu toll ci juróom-benn at ci daaraam di ko jàngaleel ba ci ñu ci bari ci ak njabootam mu yoroon leen kóllëre googu nag moom moo tax teraanga ju nekk it mu seq koog moom nee na lu mu xewle moom sëñ Cheikh Sorong mi bàyyi itteem yëpp ñëw ànd koog moom nee na sëñ Xaadim nee na kóllëre googu mooy sababu tur wi woowu tur nag yombut tur woo xam ne ki nga ko tudde dem na ba egsi ci jotaay bi di door a xam ni kat moom nga tudde bis bi kon bis bi sëñ Cheikh sa bisa waaye sëñ Xaadim nee na mi ngi sant waa daayira Mawaahibu bi nga xam ne seen taxawaay wax dëgg yàlla taxaw nañ taxawaay yu am solo ci bis bi sëñ Xaadim nee na mi ngi leen di jottali ay kàddu yu cant waaye sëriñ Mamoun Cissé mi nga xam ne mooy rajo yi sëñ Mamoun Cissé mi yor rajo yi sëñ Xaadim nee na mi ngi lay sant di la beral sa kàddu yu cant ci sa taxawaay waaye nee na mi ngi sant sëñ Moustapha Jaxate mi nga xam ni moo jiite ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu tari bi moo ko jiite moom sëñ Moustapha Jaxate ah sëriñu daara di jàngale ko alxuraan xale yi doon tari ñi leen doon taxaw mu jiite ko sëñ Moustapha Jaxate sëñ Xaadim si la nee na mi ngi lay sant waaye nee na mi ngi sant sëñ Daaru Jóob mi ngi beral it kàddu yu cant sëriñ Seexuna Silla sëriñu daara nekk xaliya nee na mi ngi beral ak cant sëñ Moodu Xabaan Silla di sëriñu daara nee na mi ngi beral ak cant sëñ Cheikh Say Silla moom it di sëriñu daara moo toog noonu nee na mi ngi beral kàddu yu cant sëriñ Babacar Seck di sëriñu daara nee na ba tey mi ngi sant it sëriñ Xaadim Njaay di sëriñu daara mi ngi sant it sëriñ Saliou Dia ba tey moom it di sëriñu daara di mbokki sëriñu daaraam mi ngi sant it sëriñ Mor Dramé moom it ba tey di mbokkum daaraam di sëriñu daara nee na it mi ngi sant mbokki boppam yi di ca jiital nag sëriñ Cheikh Sylla mii toog di magam di kilifaam di léppam ak ñi nga xam ni bokk nañ ci kër gi yëpp ñu bokk geño ak meen mooy ñu bokk ci wàlluk baay ak wàlluk yaay di sant sëriñ Abdoulahat Sylla ak sëriñ Moustapha Sylla nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di beral kàddu yu cant nee na mi ngi sant sëriñ Bay Si mi ngi koy sant mi ngi sant it soxna Jaal Sylla ba tey moom it di magam soxna Jaal Sylla di yaayam teew fi teewaay bu rafet di mbokkam di léppam nee na mi ngi sant sëriñ Bay Si mi ngi sant sëriñ Booj Ñas mi ngi sant sëriñ Ibrahima Badiane mi ngi sant sëriñ Omar Ñas moom it ba tey di bokk ci mbokki sëriñu daara yi mi ngi sant it sëriñ Moodu Ñas ba tey moom it bokk ci sëriñu daara yi mi ngi sant sëriñ Mbàkke Mbay mi ngi sant sëriñ Xaadim Ka ba tey moom it bokk ci sëriñu daara yi mi ngi sant sëriñ Daam Sylla ba tey moom it bokk ci sëriñu daara yi mi ngi sant sëriñ Seexuna Sylla ba tey moom it bokk ci sëriñu daara yi mi ngi sant sëriñ Xabbaan Sylla ba tey moom it bokk ci sëriñu daara yi mi ngi sant sëriñ Bamba Amar di sant sëriñ Mor Diop di sant sëriñ Moustapha Sylla
ak Serigne Cheikh Silla waaye waa rajo bi fi teew muy Serigne Mamoun Cissé Serigne Baara Serigne Mamoun Cissé Serigne Daara Serigne Khadim nee na mi ngi lay berel kàddu yu cant ak rajo bi nga xam ni ñoo fi teew di ko jël muy moo fi indi rajo bi gratuitement ak di sant kii bi nu mu tudd site bi nga xam ni moo fi teew di Rafa TV waa Rafa TV suñ Xaadim nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di beral nee na mi ngi sant it waa TS TV TS TV nga xam ne moom la sëñ Mourtala Gueye jiite sëñ Xaadim nee na it mi ngi leen di beral kàddu yu cant nee na it mi ngi sant Serigne Malick Faye mi nga xam ni day xaritam di wóllëreem mu xamee woon ko fële ca sañ ci Pire fa mu doon jàngalee alquran. asalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi di jiital ci nuyoo yi ak ziyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullah wa raa di nuyu bu baax suñu wëllare suñu soppe suñu xarit sëriñ Xaadim Silla di ko ndokkeel ci liggéey bu rafet bu tedd bi xam naa ne kàddu yu bette la ndax fooguñ ko woon waaye daal li ma yëg jàpp naa ne ñëpp moom lañ yëg mooy kontante ak mbégte lu rëy loo xam ne am nañ ko ci tuut tànk yi wattu téere borom bi subhaanahu wa taala ndax ñun ñëpp ñu war a xam maase xam ko mooy alquran nekkut lu yomb alquran nekkut lu yomb borom bi mi koy melal dafa wax ne qawlan thaqilan wax ju dis gann la wax ju dis gann waaye bi mu ko gaaralee suuf ak asamaan dañ koo gàntu kon doomu aadama la yàlla jagleel mu wattu téere borom bi subhaanahu wa taala loolu la dafa wax ne wa laqad yassarna al qur'ana li dikri fa hal min muddakir jàppandil gi mu ko jàppandil ak yombal gi mu ko yombal moo tax doomu aadama mën a mokkal téere bi subhaanahu ci ndimbal yàlla ak yërmande kon suñ Xaadim ñi ngi lay ndokkeel bu baax ci liggéey bi di ndokkeel gone yi di ndokkeel seeni waajur dafa mel ne li mat a wax ci wàllu xam-xam akub soññee sëriñ bi fi jaare wax na ko sëñ Xaadim Gueye ñu ngi koy sant bu baax ci macha allah ci waxtaan wi ñun nag dañuy ñëw ci geneen wàll goo xam ne suñu wàll la goo xam ne kenn waxloo wunu ko dañ noo bett jox nu kàddu ñu am yëg-yëg ci barab bi am yëg-yëg ci gone yi fas yéene ko àgge jullit ñëpp li ci njëkk mooy sëriñ daara bi nekk ci ruqam di kóor-kóri mook ay gone ñi koy romb gauche ak droite ñu bari xamul lu mu nekk ci ruq bi ñi xam ne coono yu metti yu yàgg yu tar moom la daj gone ya daj ko lii doog a am ndax yow 4 heures fa nelaw neexe nga dagg ko di jàng alxuraanu karim bëccëg yi fa nelaw neexe nga dagg ko dem gontu jàngale ji alxuraanul karim suba yi fa nelaw neexe nga dagg ko dem toog di jàngale alxuraanul karim
sa yitte mooy lan mooy gone gi ne mokkal téere borom bi subhanahu wa taala ca muy loo xam ne dafa nekk fardu kifaaya mokkal téere bi fardu kifaaya la fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñëpp maase woon bàyyi ñëppay maase am bàkkaar waaye bu ko ñenn ñi taxawee ba am ko mu wàcc ñi ci des kon alhamdulilahi rabbil alamin ci sëñ Xaadim ci yitte yim def ba xale yi wattu téere borom bi subhanahu wa taala ñi tari ko démb ba heure bi kaam yi doog a àgg man nag wet gi may jëm mooy lan mooy taxawaayu way juri ci daara ci ban taxawaay la waajur yi war a am ci daara ji ci jàppale sëñ Xaadim ci liggéey bi ndax damay wax ne daara munta ñàkk yalwaan munta ñàkk ci daara benn donga bi génn yalwaani wala waajur wi yalwaani indi wala sëñ daara bi génn yalwaani indi donga sëñ daara bi génn yalwaani nag ku ne xam na ne moom taxut ab liggéey jag donga bi yalwaanee tim taxut defar gi nga bëgg a defar donga gi mu jag ndax jukka yi ak ni di xew ci mbedd bi ku koy doxantu suba teel ba gis ñi yalwaani ak jukka yi làmboo ak melokaan yi danga ne siiw na man sama njaboot su ma sañ dun bokk ci lii kon li gën a jaadu te gën a yell mooy waajur yi yalwaani indi bu ko defee gone gi mën a jàng ci dal sëñ daara bi mën a jàngale ci xel mu dal ba liñ bëgg ci téere bi ci gone gi mu am ko ci anam ba mu gën a rafete ba mu gën a mata ci at yu néew loolu nag dara jiituwu ci waajur yi nga xam ñoo joxe seen doom maa ngi sàkku waajur yi ñi nasu ndax daara joo dem kat ci daara yi nga xam ne ñu ngi dox maam waajuree nasu nan ubbi seen groupe WhatsApp di jokkalante kàddu di xool li munta ñàkk ci daara ja ñi ko cay def tey kenn ku ne ci yéen bu ñëwee fiiw war naa laaj waaw xale yi fan la ñuy jànge fa daara xale yi fan la ñuy jànge ñu ne na xanaa ci bâtiment bi dañuy jàng nga ne ah loolu ak loraange la ndax bâtiment moom dëkk ab tëdduwaay la ak noppalukaay waaye du barabu jàngukaay ndax mbooloo fu mu dajee day tàng kon li jaadu woon mooy waajur yi taxaw ci nu ñuy fexe ba am mbaar moo xam ne mbaar mu féex lay doon mbaar mu féex moo xam ne da ca war a nekk lépp dana ca nekk ci ventilo ci aération ba nga xam ne gone gi day féex ba am xelam gën a mën a nay espace bi muy xool lu mu gën a ubbeeku gën a yaatu am xelam di gën a ubbeeku ak wér ak santeem di wàllu wér-gu-yaram di ci gën a feeñ kon boobaa day war ci waajur yi ñu jàppale sëñ Xaadim ñi fexe ba am mbaar am ci daara ci kooku mooy li may njëkk a wax loolu nag kenn ci waajur yi may valante ne man maay taxawee lii nan la koy defee mooy day dikk sëñ Xaadim ne ko dama bëgg mboolem koo xam ne sa doom a ngi ci daara ci nga jox ma turam jox ma numérom ma fas yéene jokkoog moom ban taxawal kuréel goo xam ne benn mu nekk bàyyi daara wala ñu nekk ndey daara bu ko defee ñi taxawu daara ji ci lépp loo xam ne mënut a ñàkk gis naa daara joo xam ne groupe WhatsApp ban ubbi waajur yi fa nekk ña ngay fayal seen doom internat waaye danañ ba gis na ñoom li ñuy joxe gis na ne sëñ daara bi li muy fare jaadu nañu jàppale ko ci fayu jàngalekat yi ñu ubbi benn groupe WhatsApp boo xam ne chaque weer wu ne danañ te dugal ëpp 200 000 pour dimbalee ko fayu jàngalekat yi te ñooñu kat seen njaboot a nga fa ñiy jàng ñi leen di joxal ab dund waaye teewu dem nañ ba yëg ne lii ñuy joxe moom sëñ daara bi mënu cee génn yaakaar naa bu fekkoon ren ba ñetti at ba ñaari at bu fekkoon xaalis li ngeen koy jox mi ngi ciy génn kon bu ngeen fi dikkee da ngeen fekk mu karo fii da ngeen fekk tim bâtiment bi àgg da ngeen fekk am mbaar nekk fi waaye ku ne siiw loo lekk da nga tal leneen lu dul ay tabax ak kii kon sëñ daara boo gis maam sutura lay demee waaye sutura su alhamdulilah yàlla moo ko def ci ñun borom bi dafa wax ci alquran lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillahi laa yastatiuna darban fi l ard wala boog fi l ard yaxsibuhum aljahilu agniyaa min attaafuf
nee nañ ña toogoon ci keppaaru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di taataan xam-xam di ko jël ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma leen ko doon jox ñoom day amun woon dara nga xam ne ay fuqara dana yàlla tudde waaye la ca gën a yéeme mooy nit ki bu ñàkkee ba pare ba bati ko génn di wuti mën naa am waaye uxsiru danoo tënku ba mënunoo génn fa nekk danoo tënku ba mënunoo génn fa nekk moo tax ñoom mënunoo génn laaj mënunoo génn wuti fenn ña nga toog fan toog rek di xaar yàlla borom bi neen ñooñu baraana ci ñoo xam ne sax bu leen gisee jàpp nañu ñàkku ndar yaxsibumul jaahilu aghniyaa mina ta'affuf loolu mooy sutura si yàlla defal ab sëñ daara kon ñi ngi woo waajur yëpp ñi jàpp ci daara ñi fexe ba bu déwénee bu ñu fi dikkee maam ñi gis ne waajur yi kat samp nañ ak kuréelu ndey daara fii taxawal ko te jigéen ñi day lu ñu bëgg a taxawal lu ñu bëgg a def ko damay wax ne démb ci heure bi rek maa ngi jotaay bu mel nii di wax ne maam bépp waajur woo xam ne ngaa taxaw ne daara ja kat fas naa yéene bis bu set ma yóbbu fa fukki dërëm waaye fukki dërëm yi dama ko dajale ba mat weer muy ñetti téeméer ma def ko social ngir fas yéene bokk ca ña nga xam ne dañuy reggal gone ya fas yéene def ko ca liggéey daara ja nga xam ne dañuy keral gone ya fegal leen ab taw fegal leen ngelaw bu ëllëgee su ma liggéey biir barsaq jëf jooju ma doon jëf mu fekk ba foofu wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah te sëriñ Tuubaa nee na biir bàmmeel ñaar rek a fa nekk maw ak fuuyu nee na maw mooy ko yóbbuwu dara fuuyu mooy koo xam ne nga yóbbu doyut te fii moom ku fi def saw ñaq ba fexe ba taxawal fi am mbaar maa ngi sàkku ñu déglu ma baax ñii waxtaan nañ ko bàyyi dama ne fii ku fi def saw ñaq ban fexe ba taxawal am mbaar fii muy fegal gone yi ab taw fegal leen ngelaw fegal leen aw tàngoor na la wóor ne xaraf wun fi jàng ba at day tukki foo mën a nekk yow ba daan la fekk foofu te xarafi alquran day dafa sakkan ca duun yéen saa sa wax ne man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amsaliha laa aqulu alif laam mim xarf walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa mimun xarf nee na ku jàng benn araf ci alquran am nga fukki tiyaaba daan na waxuma fukki tiyaaba nag mooy alif laam waaye boo nee alif am nga fukki tiyaaba boo nee miim am nga fukki tiyaaba boo nee siin am nga fukki tiyaaba xoolal kon kii xëy tàmbali bismillahi rahmaani rahim ñaar tiyaaba ci nekk mu jàng fatiha ba mu jeex ñaar tiyaaba ci nekk mu jàng fatiha ak la ci topp ba mu isib ba ñaari isib ñaata tiyaaba ci nekk ba xale bi jàng bàqara ba mina jinnati wan naasi te ba muy am loola keppaar gam ko doon la ko tiimoon di ko keral di ko fegal ab taw yow ca saw ñaq nga ca mbokk yi loolu lu ko gën a sakkan ba barzaq dana fay fekk xale bi nga doon reggal di ko cibbal ab boole mu cay lekk di regg ba am xam-xam ëllëg xam-xam boobee lu mu koy fu mu ko jàngalee lu mu cay jaamu yàlla dañ cay am sañu koo bañ kon loolu ay buntu la yoo xam ne buntu sàkku yu la woo xam ne boo jiitu jee da lay fekk foofee kon ñi ngi dégg dénk ñëpp ñi taxaw ci daara ji xam ne ab sëñ daara am na yoo xam ne mënu ko laa yasaluuna naasa ilhaafan ñoom mun na wër di laaj luñ mën a am ak luñ mën a ñàkk dañuy wakkilu seen borom yaakaar seen borom dimbali ko seen borom xam ne yàlla rek fi nekk lu fa waay am yàlla la ko jox te incha allah lépp ci yàlla dellu wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin alquran fere ji wàcc alquran mokkal ko nga boole ko ak des saw ñàq mu néew mu bëri di ko ca def kon kenn du yow ndax li ngay def noonu nag ci day dugg ci waxuma la njàng mi waaye day dugg ci buntu sax def te yàlla tax te mooy sarax rek te sarax moom li ci yàlla wax kenn xamul nu mu day kenn xamul nu mu day kon li waay def ci alxuraan rek maanaam mën nga ko nekk nu jamono moo tax ñuy tudd naan daara ji lii mooy programme bi lii lay laaj ku fi jàngee nii waaye kii jàngalee loolu niw ci xol ba bu sañoon day toog jàngal dul wax kenn dara te sax way ji xam nañ loolu ndax ñun sëñ daara yi ku ne xam na ni ña ngay jàngal la ngeen waxante defuñu xaaj ba defuñu asaka ja waaye dana toll foo xam ne sax wajur bi bàyyi boo sax bañ a ñëw bañ a joxe dara na ko fi bàyyi mu eggale rek loolu dafa da cee toll kon
ñii jàngale ñëpp dañu jàngir yàlla waaye ñi cay def seen ñaqit du lañ leen wax a tax waaye yàllaa tax ñu def ko ak alquran ndax mënuñu ko ñoom itam jamono ji neexul ku ne xam na ko kon daal gàcce ngalaama yéen jërë ngeen jëf di wax ni nag maanaam yéen dafa sallam ba tey wax na ni comme allahumma salli ala sayyidina wa xaay li nee na képp koo xam ne daal wàcc na alquran benn yoon nga xam ne da koo jàng ba wàcc ko suñ borom dana ko boole juróom ñaar fukki junni malaaka yu koy ñaanal fi mu ko wàccee ba ker bis penc juróom ñaar fukki junni malaaka yu koy ñaanal kon ki alxuraan nekk ci moom kenn waxul kenn mbiram jërul lam-laame kon daal xam naa day mel ni liñ bëgg a wax lépp du fi xaj te it jataay bi xaw naa tàng waaye sa rongañ génn na moom ndax xol ba sedd waaw jëmi alxuraan ji rafet na lool macha allah démb ca takkusaan lañ tàmbali di téelee ba une heure ci guddi daanaka une heure ci guddi laa fi jógee man dem kayit bi mu yaroon ak big maa ngi ko bokk fii yàkkamti ko gag baa bindal la ko man sëñ Cheikh mi noonu léeg-léeg sax bu bëgg a kiil gone gi rugeel ko gone gi lànk ma ne ko sëñ Cheikh da ngaa yàkkamti waaye doo bind tey de kon gone gi macha allah wax dëgg yàlla sëñ Xaadim moom wax dëgg yàlla xaw daa tuskare de xaw daa tuskare moom ndax jàngal it ba mokkal alxuraan tari ko li muy jafe fexe ba mu xam ponk yi gën a jafe maanaam si bay woo sadda bay woo ak madda bay woo ak xunna bay woo aw xaaf yi bay woo ci benn moom tubarke la xam naa ñi fi ne daal ñoo mën a seede li ñuy wax waaye du ñiñ koy xam nañ ko rek doy na daal moom daal ñu ngi ñaan bu baax baax suñu borom def ko ay tari yu bare bari xam naa te moom itam suñu borom def ci moom barke ñoom xale yii def leen ay mag te sàmm leen def leen ay mag yu bari xéewal te doon mag yoo xam ne daal maanaam seen tiraanga day mat rek te wajur yi fekk ko ak ñun ñëpp ak sëñ Tuubaa waaw moom daal ginnaaw bu loolu yéen nag ñu ngi nuyu ñëpp si yëpp di wax di daara ji ba tey sëñ Xaadim ko mi ko tuddee sëñ Mañaaw maamam sëñu sangom waaw sëñu sangom waaw min naa ko ma fii daanaka doo fi jóg dëgg la mi ko tuddee sëñ Mañaaw maamam moom tam daara ji yàlla na wuyu daaray maamam jooje te wuyu na ko sax nag ndax sëñ Mañaaw mi maamam alxuraan meloon na ci noo xam ne sëñ Tuubaa ko jagleeloon waaw ndax fekk dëkk fi woon alxuraan da xañ na waaye alxuraan moo gën a siiw li ko waral mooy sëriñ Tuubaa ko waral ndax sëriñ Tuubaa da ko daa bu mu ko defalee ak ceex bu ne da ko daa woo ci njëriñam bu nawet wàccee di ko toppaloo kër ba nawet dellu si mu ne ko Mañaaw kat a mbaakal xam naa ko bu dët seebee xelam day ne ci bay bi mu ko mujjee def ay tool la ko daggal foofee ci njëriñam am na bu xul woo xam sëñ Mañaaw ab ay tool la ko daggaloon ak ay kër jox ko aw jiwu kër bi sëñ bi yeewee sëñ Mañaaw ba mu ñibbiwaat kër yi débaata yi sant jaxate la ko bàyyee ñoo fa nekk di yàkkat ceeb rek ñoom moom loolu rek mooy seen mbicce tool ya mi ngi ci yeneen loxo fi ne nii loolu sëñ Tuubaa daan liggéeyloo muy alxuraan kon daara ji wuyu na daara maam ni ndax am na genn ngoon goo xam ne sëñ Mañaaw daa toog ci daara ji ne tey ji daal damaa bëgg xam fu daara ji toll dong yi fi nekk te mokkal alxuraan laa wax de na kenn ko ne bind benn roba indil ma benn roba képp bi ñëpp dajalee roba yi indi ko benn roba moo ci des maakal li ba siri ani kalima wala ilaa wax yéena te loolu boo xoolee da nga xam ne bu ñëwoon kon day daal di ëpp nag leneen ndax kon day mel ne dëpp leneen ndax foofu secret la daal secret la waaw suñu boo xam ne ko ne moom yëkkati alxuraan lépp dajale ko ci jenn jëmm moom kenn laa ko may Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon du ma ko bay keneen benn roba bayal boo xoolee dëgg yi biir ga loolu lay wundu kon daara ji wuy na daara jooju yàlla na gën a sax ñu ko teewe yàgg koo teewe te wajur yi yàlla may leen xëyal yu bari yu ñu ci mën a jàppe ndax daara ji wax dëgg yàlla moom aajo de ndimbal bu baax a baax man jaxaso nag suñu Xaadim bu baax a baax daara yëpp ko aajo sax waaye ji day ab sanc bu bees te nag borom def na fi loo xam ne day sanc yi ko ji di woon am ay ati ma def fa ñaar fukki at ak juróom maa ngi jàng leen ko daanaka sama fanweer léegi manqué bi ma tuuti la manqué ndax bi ma jógee ci daara jàng léegi dara laa sam sama ñeent fukki at teg na te daara ji sama ñaar fukki at ba daataama jóge naa fa sama fanweer léegi manqué tuuti la sama ñeent fukki la sama juróom fukki laa sax na sama juróom weesu naa ñeent sama juróom fukki tuuti la manqué waaye li ma doon def lépp day mooy li Sëñ Xaadim def dong waaw jàng ak jàngale maanaam la ma doon résultat yi ba doon amit yooyu Sëñ Xaadim yi moo ko gën a rafet sax mën naa ni moo ko gën a rafet laay wax yow doon am yi Sëñ Xaadim moo ko gën a rafet rawet na nag jamono gi mu tolloog jamono man moo ma ci gën a neex man daa nee naa leen man alxuraan nu ko waaye mën a def ba nit ñi bëgg ko rek man ànd naa ci nu ko waaye mën a def ba nit ñi bëgg ko di ko jàng man ànd naa ci ndax am na koo xam ne ma nga toog ne man sama doom du dem daara mukk ndax xañ na lam daj ca daara ja léeg-léeg nga dégg ko wax de
dañ ko ndax nit ñi dañoo yëmut ndax daara bu dee téeméeri nit am nga ca kenn koo xam ni soo ko jàngalee day mokkal soo ko jàngalee day mokkal yàlla moo namm ci moom mun alxuraan inaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu laafizuun yàlla moo ko def ci moom da lay wëri da ngaa toog di nag ma way jàngaloo ko am na bu ko defee am nga ci fukk ñoo xam ni boo leen jàngalee rek doo ci sonn dañu mokkal alxuraan mais téeméer bi it am nga ci ñaar fukk ñoo xam ni da ngay sonn ci ñoom lool ñu soog koo mokkal am na ci fanweer boo xam ne nag da ngay sonn lool ñoom it ñu sonn lool waaye dañ koy man loolu nag moo ëpp man alxuraan moo ëpp ñi ko man moom bari na moo tax mag ñi dewuñuy wax diw mokkal na diw mën na alxuraan lay wax man alxuraan nag mooy mbir ma nag ndax boo ko jukki jàng ku yàq mu xam ne yàq nga day mën a jàngale bu wér a wér loolu moom mooy solo si dëgg nag waaye bukki nag mokkal alxuraan nag man alxuraan ak mokkal ko bu du benn waaye gàcce nga la maa gone yi dañoo mokkal alxuraan moom waaw duñ koo mokkal kon jërë ngeen jëf sant bu baax di sant bu baax it suñ mbokk bi si Mourtala Gaye moom itam xam naa ni bi di jël kon bi xam naa dëkk li bari waaye ñu ko sant bu baax ci taxawaay yi daal rafetal lool macha allah di ñaan bu baax na xalif sëñ bi fi nekk di sëñ Mouhamadou Mokhtar Sylla ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk di way juri gën a yeeg seen i maam ak seen i maamaat yool bi yàlla neen fekk ci barsaq Muhammad allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ak di leen ziyaara ci bisab alxuraan tamit ay mbooloo yu bari bokkal nañ ci loolu baado a'uuzu billaahi mina shaytaan muy loo xam ne lu ko nit gën a jox itte gën a jege yàlla lu ko nit gën a jàng gën a jege yàlla lu ko nit gën a dummoo ñu gën a sori yàlla kon yàlla ñu suñu borom defal tawfiq bañ boole ñu si jaam yàlla yi nga xam ne dañuy ittewoo alxuraan fu ñu koy wootee ñu dox jéego suñuy jéego jëm ca fu ñu koy liggéeyal ñu dox suñuy jéego di ca jëm di ca taxawee yàlla ñu suñu borom dimbale bañ bokk si jaamu yàlla yooyee ba pare dañuy def taaliqaat ci waxtaan sëriñ Xaadim Gueye wi leeral ci tuuti rek ndax suñ mbokkum taalibi la ñu baax ñoo bokkoon daaray Njaaréem nekkoon fa di sunu mag di sunu jawrin ñoo ngi koy ziyaara bu baax di ko jox wàccuwaayam waaye dafa bokk ci martabay sëriñ daara suñ borom daa wax ci alquran ne yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul xilma darajaat ñi gën a yëkkati ko ci kaw suuf ci xeetu yonante bi alayhi salaatu wasalaam mooy ñi nga xam ne ñoo yor ndonay yonante bi ndax ndonay yonante yi ak ndonay awliyaullahi yi du lenn lu xam-xam ak lislaam bañ na ko ba Sëriñ Tuubaa wax na ko ci wax ne tafaawatul wara wa alam bi anna ma tafaawatul wara bi ilmi wa diini yakunu fasbira nit ñi ci diine ak xam-xam la ñuy gënantee si la ñuy rawantee nit du gënee moromam ci juddu wala ci askan doomu aadama bu la gën a jox itte diine gën laa jox itte xam-xam waatal ne moo la ëpp daraja fa suñu borom tabaaraka taala ndax suñu borom moo ko wax ci alquran ne yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat ñi gën a yëkkati ko daraja ci kaw suuf ci mbindeef yàlla yi mooy ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ak ñuy dundal alquran ci kaw suuf kon nag jullit bi daa war a dajale itteem ak jotam lépp boole liggéey ak jaamu yàlla lépp loo xam ne tànn nga ko ci sa dund gannaaw bi nga xam ne mu kàllaf gana si na la nga lépp loo xam ne moo xam da ngay commerce moo xam da ngay jàngale moo xam da ngay def daawa di woote ci yoonu yàlla loo mën a def rek sellal ko ngir sa jëmmi sa borom te xam ne loolu ne si la la yàlla xisaab ëllëg yowmal xiyaam kon nañu góorgóorlu bu baax ci suñ diine wabtaqi fii ma ataaka allahu daara al axira wala tansa nasibaka min addunia adduna kër la goo xam ne jëf juñ ci jëf wax juñ ci wax dañ ñu koy xisaab ëllëg alaxira këruk fay la kon nag war nañoo góorgóorlu ba buñ fa demee duñu nekk ñoo xam ne si dañ ñuy xettali waaye suñuy jëfe ñuy xettali alquran suñu borom waxaat ne wax ci alquran hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun ndax da ngeen yemale nit ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ ak ñi nga xam ne xamuñu dara ndax da nga leen yemale déedéet doo fekk koo xam dafa sonne diine sonne wut yàlla sonne lu baax nga koy fekk di ko yemale jaahil boo xam ci mbedd mi la yemale ci yaroo kon nag nit ñi nañ leen xarrañale di leen jox seen wàccuwaay ndax yàlla moo santaane loolee
nit ñi nga xam ne dañuy nekk mujaahid jël seen dund gépp joyal ko yàlla. xam nga ne jàngale alquran ni mu méttee alquran ak ni mu jaxasoo ni mu rungee nga jël gone goo xam ne si maamal la ni la ko waajuram joxee dënn kese la am kullu mawludun fitra ci fitra la nekk maanaam dara néew ci dënnam boo bindee bismillahi rahmaan tegal ko mënu koo liir ngay teqantal guddeeg bëccëg ba mu mën a liir alquran ba mu mën a liir yaxub arab fer ijji nga di ko teqantal ba alquran dajalee baqara ba naas dajalee ci dënnam liggéey boobu ku koy xeeb xamoo liggéeyal yàlla lu mu doon moo tax nañ fonk sëñ daara jox leen seen manzila di leen wormaal te xam ne ay xaadim lañ ay xaadimul quran lañ yoo xam ne si maam dañuy liggéeyal alquran ngir jëm yàlla lii sëriñ Ibrahima kan wax léegi waajur yi nga xam ne seen doom dafa daje ci daara yi waxuma la daje waajur yi sax waaye jullit ñëpp gën ko yaatal jullit ñëpp képp koo xam ne suñu borom nattu na la ba nga tànn beneen métier bu dul liggéeyal yàlla ci alquran na ngay gestu jàngalekat alquran di leen dimbale ci sa wërsëg boo amee asaka jox leen soo amee loo leen mën a dimbale lu yaatu ci sa wërsëg dimbaleen wa aadi dal qurbe xaqahu wal miskin wa ibni sabilillah wala tubazir tabsira yàlla nee na su ma la joxee wërsëg ñett rek laa bëgg nga séddale ko wa aadi dal qurbe dimbale ci sa bokk ak sa bopp ak sa mbokk ak sa jegeñaale dimbale ci ku ñàkk def ci yoonu yàlla wala tubazir tabsira la ci des bu ko yàqate nag jencal ba terewuñ jenc waaye nga bul jël lépp lu la yàlla wërsëgalee rek nga tëdd ci lépp dimbale woo sa jegeñaale dimbale woo sa mbokk dimbale woo ko ñàkk defoo ci yoonu yàlla lépp nga bëgg koo aki moom nit ñi dañ lay bañ ku dul dimbalee nit ñi dañ lay bañ ku yàlla jox wërsëg te doo dimbalee nit ñi dañ lay bañ kon nag maanaam li Sëñ Tuubaa wax rek ne képp koo xam ne dangaa nay ki sa wërsëg suñu borom dana la nattoo ngay baidullah di baidul naas da ngay sori nit ñi sori yàlla kon nag wa yaasu billah laa qadarullah wala shabaha wala yaasu billah yow na ci yàlla musal kon nag maanaam ñoo ngi dénk waajur yi ne yonent alayhi salaam wax ne ci hadis ne fa wallahi la aadiya allahu bika rajulun wahidan gayra laka min humri mu ne waat naa ci yàlla yonent bi moom ma wax na waat naa ci yàlla benn jullit bu gindikoo ci yow ci lu baax nee na loolu dana nekk lakka min umuuri naham dana nekk xéwal ci sa dund ci àdduna ak alaaxira kon nag bu sëñ daara dajalee juróom-ñetti xale wala fukki xale suñ Xaadim mii man ba ma ko xamee ak léegi xanaa lii ngeen gis rek waaye ba ma ko xamee ak léegi lim mokkalal ci xale ëpp na ñaar fukki xale wallahi wa ma ja'idna ila ma alimna dinaa lalaw sama baatum di joor njëreem ñoo fa nekk ndawam li ko daa wër ci ay donga mat na fanweeri donga la mokkal ci loxoom xaw ma lim boobu mu jugaat fa ñëw Tuubaa gii jaar si loxoy sëriñ bi Soxayda mooy sëriñ Sorong mii sëriñ Seex Sorong mii mu nekk ci loxoom juróom-benn at mu ne mu taree ko ñetti kaan mbaa ñaari kaan xoolal loolu juróom-benn at mu ne nga taree ko ñetti kaan mbaa ñaari kaan at jaral ko mbooloo mu bari ci loxoom ba si la ko jàppee wëllëre nii lu si xarit nekk mu nekk ca guddeeg bëccëg nga ñëwaat fii ci liggéey bi fii yàgg ko fii ñetti at ñeenti at la fi am xoolal xale yi seen alxuraan ju rafet nit ñi fi nekkoon dem ci tàkkusaan ba tey alxuraan joo xam ne sidda sax bàyyi woo ko xoolal jooju madda yi da nga koy xëcc maanaam lépp loo xam ne dafa lamb ci maarajul xuruf da nga koy indaale njàng mu set wécc lalu ci riwaayatu warsu bu set wécc loolu suñ Xaadim mii yàlla na ko yàlla dafal cat moo tax man sama taawan ci daara ji te damay jàngale ñeen fukki xale may wër sax suur waaye dama kaa doyloo ci njàng moo ma ci gën a doy sama bopp sama taaw mi ci daara bi te lu ma xam indil ko lu ma jur indil ko wallahi alazim moo tax yonte alayhi salaam wax ne iza maata ibnu aadama inqataa amaluhu min shalasha nit su génnee àdduna jëfam yëpp ay dagg ba mu des ñett mooy sadaqatun jaariya aw ilma yantafihu bihi aw waladu saalih kon nag maanaam yonte alayhi salaam nee na jullit du si génnee àdduna jëfam yëpp ay dagg ba mu des sadaqatu jaariya sarax boo xam ne daa gasoon teen wala mu xëttu yoon wala mu jëmbatoon garab wala loo xam ne daa xetlu woon mbindeef ci xam-xam jëf yooyu rek a fiy des wala doom ju baax ju mu fi bàyyi ma di ko ñaanal kon nag
yàlla nañu yàlla fayal borom xam-xam yépp yi nga xam ne dañoo nos seen bopp nekk ay mujaahid jël seen dund gépp joyal ko liggéeyal yàlla nekk ay xaadimul Qur'an di xëy ci téere bi guddeeg bëccëg yàlla na yàlla fay leen te sàmm leen ba ab saytaan bi leen mën a ruur. kon nag mbokk yaa ngi may soññ rek dima ko bas ndax mbir mi dafa gàtt amoon na yeneen yu ñu tënkoon waaye nag xam nga temps bi dafa xat wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. bismillahi arrahmani irrahim. wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di siyaare ñëpp, di am kontante bu baax a baax ci teewe jataay bu mel nii, muy jataayub xam-xam. jataayub xam-xam mooy jataayub alquranul karim. ci njëkk loolu ñu nuyu sëriñ xaadimu tanzilil xakimil xamid, ndax li sëriñ Mansour si mu mag ma daan wax ni ki tax nga ni xew bay xew bu xewlee nga war a fonk am xewam, ndax sëñ Xaadim kenn ku nekk xam na pastéefam ci jawaanib yu baree bari, du rekk ci li ñu fi dajale muy alquran, waaye ci aspect yu baree bari soo fa làmbee sëriñ Xaadim da ngay gis ni nit ku am importance la ci wet yu baree bari. nit nag parfois da nga koy jege ba doo mën a wax ci moom, waaye loolu wolof moo koy wax, ndax Yusuf yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam ka defoon ci moom seere bi gën a màgg bi ko suñu borom di wax da wax ni wa shahida shahidun min ahliha. kon ñun bu ñu seeree ci sëñ Xaadim te wallahi wa ma shahidna illa bi ma alimna, du sëñ Xaadim jëraluñu ko kaneen ku yàlla bind jëraluñu ñu seere loo xam ni lu ñu xam la xam gu matamat, ndax li ñuy seere dañ koy seere rek te yàlla tax. muy nit koo xam ni nit ku ama am solo la, nit ku jàmbaare la, ku am pastéef ci lépp lu muy yëngu, lu mënul jàpp ak fulla ak fayda du ko jàpp. loolu bokk na ci li ñuy seere ci moom. en général nag nit ñi bala ñoo wax ci nit maara day taal yi dañuy nekk ba nit dëdd moom na dund bu baax a baax, siniin adida moom lañ koy ñaanal mu dund bu baax a baax, waaye moom kuy seere ci moom lu baax nga xam ci moom taxawaay bu mat sëkk. damay faral di tooñ sëñ Seexuna ne ko sëñ Xaadim man mooy sama secrétaire, te wallahi lazim di nit ku am solo, rawatina nag li ñu fi dajale nga xam ni ci lañ war a mën a wax muy alquran, muy koo xam ni fi subhihi wa masaihi wa laylihi wa kulli awxaatihi foo ko fekk ci alquran la yëngu. yaakaar naa man amul benn temps benn waxtu bu moo ko dul woo téléphone. danaay dem ba minuit 1h du matin 4h du matin dama koy woo, amuñu heure, waxtu bu ma soobee rek dama koy woo. waaye néew na nga jot ko téléphone te déggoo ayatul qur'ani tutla, loolu lu jafe-jafe la. woo sëñ Xaadim mu nekk ci daara ji te déggoo ñuy jàng ayatul qur'an, loolu bëriwut a gis. loolu positif lay woote.
fonk li nga nekk loolu lay wootee. kon lu mel nii bu amee ay ndaw yu toll ci ay at yu néew mu jàngal leen alxuraan minal alif ilal yaa ba ñu mokkal ko tey mokkal gu wér péng mokkal goo xam ni gu amul benn laam-laamee la. ndax sëriñ daara yi nga xam ni ñoo leen doon defal ixtibaaraat yi ñoo leen doon natt di leen defal examen yi yaakaar naa duñ bàyyi ma wax lu demewul noona. ñoom lajnatu taxkim diglu nañ leen bu baax a baax. te man mi xam sëriñ Xaadim man bu nee ma mokkal na rek jërut may wax benn sëriñ daara mu may naa ko xoolal ma, ndax xam naa ko, xam naa ni bu nee mokk na rek mokk na, ndax noonu la ko yàlla bindee. kon ndaw yu mel noonu ku leen jàngal ba ñu man alxuraan man gu wér kooku ko yeyoo sant la. ñuy sant waajur yi nga xam ni ñoo am ci moom kóolute andil ko seen njaboot, ndax ku la jox sa njabootam bokk wóolu na la doyloo na la. waaye ndokk bi nga xamee ni lépp lu yaakaaroon ci moom def na ko ci ñoom muy alxuraan ju rafet ak yar bu mat sëkk. kon ñi ngi ndokkeel waajur yi xale yi nga xam ne ñoo wattu alxuraan fii di ñaan yàlla def leen ay mag te barkeel leen. muy nag loo xam ne ci kàddu dafa nuru lu oyof waaye lu dis gann la, ndax sëriñ bu mag bi am na fu muy wax ci ay téeréem su ma juumul Masaalikul Jinaan ne waxay suma yu basmilu sabiju fi maktubin yaktubu lahu l aliyu li walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fal taxnamu. loolu lu am solo la, lu diis, ndax sëriñ mag bi nee na xale ndaw suñ ko womatee yóbbu ko ca jàngukaayam mu dem ñu bindal ko bismillahi arrahmani irrahim, suñ borom dafay signé ñetti mbir. mooy xale bi ñu bindal bismillahi arrahmani irrahim, waxuma ko moon alquran de, ku ñu bindal bismillahi arrahmani irrahim mu jàng ko suñ borom jéggal na xale boobu. waxul jéggal sax de, ay waajuram ñaar ñépp ak ki ko doon jàngal suñ borom bindal na leen baraa min naari. baraatu minan naar nag bokkut ak njéggal, moo ko ëpp doole. set ci sawara ëllëg sawara sa yoon nekku ci, loolu moo ëpp doole fuuf njéggal. al baraatu minan naar nañ xool loolu bu baax a baax. mu mel ni itam li nga xam ni mooy alxuraan day loo xam ni day amaana boo xam ni suñ borom daf koo teg ci kaw ndoddu mbooleem jullit yi. képp ku gëm yàlla rek amaana boobu ci nga bokk. muy xifsul quraan am na sëriñ bu ko wax fii léegi fardu kifaaya la. wa xifzuna al quraana mimma ju'ila farda kifayatin jàppatuma mbind mi ala ma nuqila. xifsul quran fardu kifaaya la, bu fekkee ni am na ñu ko taxawee wàcc na ñëpp. waaye suñ ko sàgganee ba tasalsul bi war amu ci, ñi ko war a mokkal mokkaluñ ko nam waree, ñëppay bokk am bàkkaar. kon ñi ko taxawee ba teggil ñu bàkkaar ñun ñi ci des ñooñu ñu bata bàyyi xel lañ. ndax wax ne sax ne in lam yakun bi darsihi hada al adad atima kullul qawmi laazimi rachad. bu fekkee ni lim bi nga xam ne ñoo war di jàng alquran di ko mokkal ñu mën ne sëriñ xaadim mi ngi ko jàng ci sëriñ omar, sëriñ amor mi ngi ko jàng ci diw, kii mi ngi ko jàng ci diw, loolu mooy tasalsul bi. loolu su amul mbooleem jullit yëpp ay bokk am bàkkaar. jàpp naa ni loolu am na ñoo xam ne xamewuñ ko noonu. kon ki ñu ko wàccee, ki nga xam ni mi ngi ci xëy di ci gont di ko jàngal ay nit ñu koy mokkal, kooku teggil na jullit yëpp, teggil na jullit yëpp. muy lu am solo nag loo xam ni ci suñ jamono jii ndax Sëriñ Tuubaa wax na ni
ni nga xamee ni jàngale alquran noonu la nekk fardu kifaaya jàngale ko noonu la nekk fardul kifaaya sëriñ daara yi bu nekkee ci daara ji jullit ñëpp lañ fa nekkal taalimuhu kaza wa in bi ujra jawazahu imaamu daaril hijra jàngale alquran fardu kifaaya la doonte sax da nga koy jàngale ñu lay fay bu dee sax da nga koy jàngale ñu lay fay jàppal ne la ngay def fardu kifaaya la dafa da nga cee wuutu jullit ñëpp ndax sëriñ bi nee na fa xayru ma staxastuma alayhi ajra kitaaballahi bi tanbih lépp looy liggéeyee bu weer dee ñu la ciy fay wala bu li weer dee nga tàllal sa loxo sëriñ Touba nee na liggéeyee téereb yàlla bi moo ko ëpp doole ndax mooy tax alxuraan du sànk kon xam naa kàddu yi nii jataay bi demee temps bi ni mu xaw a guddee moo tax dañ koy yamale foofu waaye alxuraan ñu dellu ci bàyyi xel bu baax a baax xam ni responsabilité la boo xam ni jullit ñëpp ñoo ko bokk alhamdulilahi nag li sëriñ bi doon def waxtaan wi léegi wax daf ci am solo mooy sëriñ Touba ndax sëriñ Touba li ko suñ borom jox alxuraan moo xam dañuy wax da ko koo may sëñ bi jàng ne bayit bi léegi mallakani alqur'ana tamlikan yadum bari na lu mu ca teg bi anna ni xillun wa hibbun wa xadim suñ boroom daf koo jox alquran ne ko yaa ko moom loolu gisaguñ ñu ko dindi de gisaguñ ku ko wax waaye ku ko waxit ci firnde yi mu ko teg gisaguñ ñu ko teggi ndax boo koo xool rek ci kër sëñ Touba boo demee ci sëriñ Saalix ay daaraam li ci man alquran kenn mënu koo lim nga dem ci sëriñ Shuayb radiyallahu anhuma nga dem ci kaneen ba ci daaray sëriñ Cheikh Sourang mii nga xam ni moom lañu tudde bis bi ñaata nit ñoo fa mën alquran nga ñëw ci sëriñ Xaadim ñun ñii nga xam ni ñoo ci nekk nab bi suñu daara yi li ci mën alquran kenn xamul lim bi nu mu toll loolu kenn amagoo ko ku dul sëriñ Touba kon bu nee mallakani alqur'ana tamlikan yadum te loolu day sax ilaa yawmi diin tamlikan yadum moomeel goo xam ni du dañ mukk ñu ne ko lu tax mu ne bi annani man ahmadu xillun xarit laa wa xadimun te serviteur laa liggéeykat laa wa hibbun wa xillun wa hibbun wa xadim dafa day yu baree bari yu nuroo te bokkuñu lim nekk xaritu yonente bi nekk soppeem nee na moo tax suñ borom jox ko alxuraan may ko moo mayeel goo xam ni duutu dañati ilaa yawmi diin te loolu toujours ñuy gis firnde ji te du dañ ba mukk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rawatina lu jëm ci alxuraan xaarim de diir biñ nekk yàggut waaye keroog biñ nekkee ba bañu tàggoo day benn bis laa mos a am lu ma ci metti muy keroog ba nga xam ne xele ba tari na ba jàng xat mi ba pare moom waxuma ko sax sëriñ xabbaan si la moo ñëw ne ma rëkk ne ma sëñ xaarim daf maa yóbbante woon ci yow nee na kat daa bëggoon nga wut keneen ku ko wut fi mu nekk feeg nangami weer na dana la fi xaar nga toppatoo ko waaye kii wut ma ne ko loolu de wax dëgg yàlla lu ma ne mettee tey mosuma ko dégg waaye ba muy daat nopp waxaat ma lu seral sama xol loo xam ne lam ma wax mënuma ca dara lu sant ci yàlla mu ne ma nee na wut ci koom-koomu àddina bu ko gën a yokk defut lu ko fi jaboot gi def loo xam ne lu mu leen di xoole la ci lu mu leen di mere defoo ko defuñu ko ak dëkkandoo yi waaye nag lii muy nekkee fii nga xam ne moom moo di cëram da koo bëgg wut barab boo xam ne moo ko fay nekkal boppam du am benn responsabilité lu dul ci loxol boppam lay nekk mu yilif ko muy daara joo xam ne jot boppam la daara jii muy jóge nag wóor na ko fee mu jëm moo ko gën a metti ndax fii xam na lu mu dee ñaari dërëm yi fii amee wóor na ko ne ñaari dërëm bi moom garanti ne ko ne bu weer bu kii mu jot ñaari dërëm moom fee nag amul benn yaakaar bu mu ci yaakaar lu dul ki nga xam ne moom mat a yaakaar mat a doy loo muy yàlla mbaar muñ dugg amu ko fenn amu ko fa muy dugg day da koy àbb mbaa ñu fayal mbaa mu luye ko noonee moo ko waxit na la ko def yaakaar naa fi mu njëkk a dugg daf doon maslaa ak borom lañ déggoo yaakaar naa ci biir loolu dongo yooyu mu waxoon am na fi weer yoo xam ne
man de wax dëgg yàlla ñëw naa fi waaye yaakaar na fekkuma fi loo xam ne lu mat a jàngale ndax yor na ab dong bu ma juumul ñaari dong yoo xam ne ci xabbaan si la moo ko dindi woon ci yooyam jox ko yeex naa dolli ko waat muy lu méttee te teewut la mu war a fay la mu war a maslaa kooka ak lépp da ko doon masloo kon xam nga loolu lañ doon maslaa it wax dëgg ay nit topp nañ ko ba tàyyi xaarim gor a ngi nii xaarim si la gor a ngi nii ay nit topp nañ ko loo xam ne ba may laata wax lam dem daa nekk ba jóge fa ba mu wóor ko ne moom nekkatu fi ndax bu ko waxoon ci nekk ba ma mën na nekk waaye dafa xaar ba mu wóor ko ne loola passé na ñi toog jataay mu door di ma wax ne ma bàyyi Cheikh danaa la wax loo xam ne sax tontu ma la war na yàlla de lii xam naa yërëm nga ma ci metti na waaye lii bu doon alali addina rek gis naa ku ma ci mën a dindi ci yaakaar ndax lang ma doon fay topp nañ ma ba fay tayyi man may fay ñaaram ma ne ko kii dërëm bi ñu waxaale maa moom bu jubóo ci moom mi ngi ma koy jox te bàyyi ko te may dërëm bi laa waxoon saa su ma demee keroog ba mu fi bàyyi dana ma luñ ma yokkal taxul mu bàyyi la ndax xam naa loolu taxul lii ma la wax rek moo tax ginnaaw bay waa topp si waat nañ ko ba fii ne ko comme jóge nga foofa ñëwal fii mu ne leen jàng di maslaa ci dara ci sama dund gi bu ma ko dee def kër Baay Cheikh Touré laa ko def boobu ma ko fi def xanaa nag bu dee sama yëfi bopp moom laay def ku bëgg ma jàngal la fekk si ma waaye man du ma demaat ci daara kenn di fa yëlif loolee mu waxit noonee mu waxit na la ko defoon moo tax xaadim moom li ma koy ñaanal fan wu gudd lool te ànd ku wér te barkeel te ànd ak ay waajuram ay yaayam ak i magam ak i rakkam ñun ñëpp ñu bokk fekkee ci ñëw xaadim it ci maam Maram ci la jaare ba may wër man moom wax dëgg yàlla xaw ma dara mënu maa jàng waaye nag yàlla suturaal na ma daara ya ma doon am la ca doon gëstu ba ma ci xam ne ku ma cay tàggoo maa ngi tàgg sax maa ci doon def saa gëstu ba àgg si ci xaadim mooy ki nga xam ne bën na yëpp cëpp ca daara ji ba dugg ca kere baa ko tegee bët mu doy ma ba nam fa jóge musuma tiit ci moom dara ànd naa ñu ma doy ñu ma xoolal alxuraan kere bañ ko digloo ñooñe bañ tari ba pare ñoo ma njëkk a wax ne ma tari bu ne dem nañ ca gis nañ ko waaye tari bii ñu gis xaadim tari ko di ko tariloo amatul ci Sénégal tey kii bis buy jóge fa yow la koy jële fa moom na jóge ci moom waaye bu mu jóge ci yow ma ne ko danaa ci fas yéene daw sama kem kàttan ci baaxu yàlla it yàlla suturaal na ma ci loola kon daal man xaadim moom wax dëgg mu ñëwati def lii kon moom mënu ma koo fay loolu di ko ñaanal fan gudd ak wértu yàlla barkeelu liggéeyam ci barke sëñ Fall jërëjëf waaw